bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéen a kaay dafa baax te point com seen mbokk seen xarit sax bi mu ñëw di fasal di ci ëttu yëglekaay yi yéen a kaay tey nag leen di 29 décembre ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di course hippique bu Sénégal daal ñu ngi ko doon amal démb ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar fas yi nga xam ne ñoom lañ njëkk a dawal moom bokk na ci fas yi nga xam ne ñoom ñoo di poulain de 3 ans yi mooy fas yi nga xam ne ñoom ñoo am ñetti at yooyu ki nga xam ne moom moo leen raw mi ngi leen rawee ci temps 2 minutes 21 secondes kan la lamtoor la moom mi nga xam ne moom moo nekkoon seen xalifa daaw waaye manoon daaw taxuta man ren waaye moom wane wat na yoon wane na ne daal nam nekk daaw ni la bëgg a nekk war den bi espère gi daggee dañ ko dóor mu jóg génn ba teer def temps boobu nga xam ne moo di 2 minutes 21 secondes ki ñu ko doon tëkkaleel moom moomu di daanaan dëgg di yëgul buur moom daal gis nañ ne moom moomu jël deuxième place bi ñu waaye loolu wutali loolu dem ci poulain de 2 ans yi poulain de 2 ans yi ñoom gis nañ ne ñu ngi def 1 minute 40 ki nga xam ne moom moo leen raw ba tey di fas saxir Thiam di Yakin Saza moom moo raw ci temps 1 minute 40 secondes buñ paree foofu daal di bàyyi loolu wutali ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe C bi ki nga xam ne moom moo leen raw di ndaanaan lu mag di fasu mbay jën mbay di ëttu kër suñu maam Demba Seck moom moo leen rawee ci ban temps la leen rawee mi ngi leen rawee ci temps 3 minutes 0,14 la leen rawee en tout cas li wér te wóor Mohamed gis nañ ne fas la woo xam ne mi ngi wane performance am ci course yi nga xam ne moom la ñu génn ak course bi nga xam ne moom la ñu daw ca Thiès démb benn dëkk ñaari gaara bu ñu paree loolu dañuy wutali ñi nga xam ne ñoom ñoo di groupe 2 bi groupe 2 bi nag gis nañ ne ki nga xam ne moom moo leen raw moom it di ndaanaan lu mag di fa su mën a daw def ko nam ko daan defee moom it gis nañ ne moom it temps bi nga xam ne moom la ko roy du su professeur Cheikh Thiam moom it gis nañ ne temps bi nga xam ne moom la roy 3 minutes 0,5 secondes naaru góor yi groupe adulte yi crack adulte yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon daw ñoom it 2200 mètres lañ doon daw ki nga xam ne moom moo leen raw di Ndeye Fama Der moom dafa confirmé ndax gis nañ ne dimanche bi nga xam ne moom la ñu génn moom moo raw lu tukuwaat rawaat tey dimanche bi nga xam ne moom la ñu génnaat mu ñaari dimanche yoo xam ne ñoom ñoo toftalu benn bis di xool ci diggante bi fas yi nga xam ne moom moo ci def course rentrée di ndaanaan lu mag di xacc bi di Auguste moom Auguste boobu njaago bi gis nañ ne daal moom gis na ay performance ci course bi nga xam ne moo doon course démb bi doonte dañ ko ca raw mu am deuxième place ndax course rentrée la def daal ci am deuxième boo xam ne deuxième bu mucc ayib la ndax manqué compétition taxul mu am loolu en tout cas lu wër te wër moom course ren yi moom danañ ci assister ay course yoo xam ne course yu neex lay doon rawatina groupe 1 bi nga xam ne moom mooy daj dëpp gi en tout cas daal moom ñooñu gisagul ne kenn nekkagul na xalifa ci catégorie boobu waaye daal gis nañ ne fas yi nga xam ne moom femelle la moom waneegul ne daal ñaari sortie ñaari victoire yu amul benn werante muy lu leer nañ fii lañ yamandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. jog nañu ñu ngi saaf naar fas yëpp laa ilaha illallah mu mel ni nga xamante ni moo ñëw si kanam moom mooy Ngoné Ndaw deuxième position Duma Yéen troisième position Moulay quatrième position Louga Lo moo fa ne wante je passe bien ki nga xamante ni moo jiital fas yi Galaaj ou bien Jamono waaye ki nga xamante ni moo génn ko sa moom mooy Ngoné Ndaw. Ngoné Ndaw moo génn ba léegi Ngoné Ndaw moo nekk ci kanam am Ngoné Ndaw moo génn ci kanam gis naa fasu mel ne Galaaj ñëw na en deuxième position waaye Ngoné Ndaw ba léegi mi ngi ci kanam Cheikh Wade. Ngoné Ndaw ba léegi moo ne ci kanam deuxième position nekk Galaaj dawal nañu Galaaj mu jege si jege nañ dàq nañ Galaaj mu ñëw en première position deuxième position Ngoné Ndaw ñu ngi noonu ci appuyage bi di ñëw bu ñu ñëwee dañuy dellu ko sa peex waaye ba léegi Galaaj moo génn Ngoné Ndaw moo ne deuxième position ko sa peex. Ngoné Ndaw moo ne Galaaj moo génn en deuxième position Ngoné Ndaw en troisième position. En troisième position Moulay en quatrième position gis naa Louga Lo ak Duma Yéen tey dañoo téye seen bopp ci biir groupe bi Las Palmas. jërëjëf ko sa peex mu mel ni Lawrado moo jugul moom laay seen noonu ci box yi wante ba léegi nga xamante ni moo génn moom mooy Galaaj doomu Afsala mbokk bàyyi rafet njortu gaz andol mooy seen baay deuxième position nga xamante ni moo fa ne moom mooy Ngoné Ndaw doomu King Charlemagne la Nouriev na zone danseur troisième position Moulay quatrième position Louga Lo santé Taqwa ñëw na di jàpp ci aras bi ànd ak amul tur Taqwa nag moo jëy moo ko war may seen Jamono seen nga xamante ni moom mooy amul tur ak Miss Yacine wante nga xamante ni moo jiital fas yi moom mooy am Adja Kana wante tournal professeur Sakhir Thiam wante Moulay moo génn ko sa peex. Moulay moo génn ba léegi en deuxième position Ngoné Ndaw en troisième position Galaaj waaye ba léegi gars yaa ngi noonu di ñëw gis naa façon mel ni Louga Lo ñëw na moom tamit Louga Lo ñëw na waaye Galaaj ba léegi moo génn
dawal nañu Louga dawal nañu amul tur dawal nañu jamono ñoom ñëpp dawalanoon nañu wante dawal nañu duma yéen ou bien Louga lan dawal doomu Bermeko la numéro 4 moo génn nekk nga xamante ni mooy jamono waaye ilaha illallah am na fas wuñ dawal mu génn ci kanam je passe bien mu laay la ou bien Miss Yacine ñëw 2e position la ilaha illallah ñoom ñëpp dawal nañu mu laay ou bien gàllaaj mu laay ou bien jamono kon jamono moo ne ci kanam 2e Miss Yacine 3e mu laay dawal nañu Taxwa dawal nañu Daaru Sam dawal nañu ki nga xamante ne mooy amul tur ak duma yéen wante jamono li muy daw bari na ko soppeeku. jamono li muy daw gàllaaj moo génn jamono moo ñëw. la ilaha illallah jamono raw na première 2e Miss Yacine 3e Moulay